Bokar Sow directeur de l'hôpital de Diourbel. li ma la wax ci loolu moom loolu du mbir boo xam te ni daan la ci mën a fekk si parce que en réalité Niass dafa nekk nit koo xam te ni dama ko yàgg a xam dama liggéey ak moom 2012 ci hôpital bu bees hôpital boobu ma lay wax presque lu fay ressources humaines moom moo ko fa def ba ci secrétariat wu hôpital ba sax moom moo ko fa initié donc xam naa ay compétences am xam naa mën-mënam xam naa aussi li mu mën ak lu mu mënul xam naa jikkoom. Je pense que jikko bu rafet la am en tout cas bi ma ko xamee léegi doxul ci loo xam te lu dul dëgg parce que luñ ko mënte xam waxal tamit ku respecté hiérarchie la du def lenn loo xam te ni di directeur yëgu ko donc lépp loo xam te ni mu nga ca man maa ko ca yónni. waaw li ñu àdd ak li ñu bëgg moom xaw ma dinañ ko am duñ wala duñ ko am waaye man duma leen ko defal te fu mu amee tamit boo ko fekkee man je pense que loolu il faut mu leer ci boppu ñëpp. mu leer ci bopp ñëpp que ni Niass collaborateur directeur la collaborateur directeur boo xam te ni dafa nekk ci li ko directeur yónni donc lépp lu ñu reproché Niass nañu ne directeur moo ko sant directeur moo ko def je pense que loolu mooy problème bi parce que aujourd'hui problème bi li ñuy wax ni dañu recruter c'est parce que man maa toog ak am staff ma ne leen syndicalistes yi dañu dugal plateforme bi day jeex le 28. bu jeexee le 28 amaan nañu jublu ci grève donc ñun nañu waajal lu ñuy doxale hôpital bi ci ñoom bu ñu arrêté ci jour yu ñu dul liggéey donc ci loolu la ñu nekk mu yebal samay collaborateur te li ñuy wax ni Niass a ko wax dëggante njaay du Niass sax moo ko dox keneen ci samay collaborateur moo ko dox donc parce que lii dëgg kay tey dëgg mbir mi yëpp ci bureau bi la xewee mbir mi yëpp ci bureau bi la xewee parce que ku ñu munti woo fii lañ la woowee ku ñu munti contacter fii lañ la contacter te de dossier boobu du Niass ci ne woon léegi nag su fekkente ni dafa am leneen lu ñu reproché Niass man mes portes sont ouvertes na ñëw wax ma exactement lan moo leen jotee ak Niass ak lan la leen Niass def loo xam te mën nañ cee wax waaye demu Niass moom du condition en tout cas sine qua non pour hôpital bi mën a dox en tout cas bi siti ngi commencé ba léegi ci la ñu nekk ci ay waxtaan la ñu nekk amaan na juboo amagul waaye am na ay médiateurs yu ciy dox ba je pense que instant bi nii en tout cas rapproché nañu ñaari positions yi ba am naa yaakaar ci ni suñu commencé waate négociation semaine bi di ñëw lépp dina saafaraw léegi nag ñoom dañu wax nañ leen may ba ñu gisaat seen base waxtaan ak ñoom peut-être pour mën a relancer carrément dossier wu négociation yooyu